Trio bi production. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Trio bi production ñàpp baal event ñoo ngi leen nuyu baat leen ziare lu bëri ñu ngi fii si Thiès si gàmmu Cheikh Mor Ndiaye ñoo ngi sëriñ bi Cheikh Aboubacar mi nga xam ne moom lañ jël bis bi dara jaaree ko ñu ngi fii si Thiès tey ñu taal ak suñu micro fësal kontaan maam si bis bi. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabina muhammadin salallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi wax ne ñoo ngi fii ci Thiès ci dëkk suñu sëriñ ci péncëb suñu sëriñ ci pénc mi nga xam ne fi leen yéegee yàlla foofu lañ ñëw tey jii suñu sëriñ dalal ñu dalal boo xam ne macha allah yaakaar naa kontaan ci lool te laata loolu yëpp nag ñoo xam ne bis bi bokk nañ ci ñi nga xam ne lu ñuy xeeba lool ñun suñu ko darajaal tuddale ko ci lañ bokk muy bis bu rëy bis boo xam ne mooy bisub Cheikh Ibrahima ndax bisub tuddug Cheikh Ibrahima la te Cheikh Ibrahima mooy borom bis yëpp wax naa ne ba soxna Baye mooy borom bis yi kon bis yëpp bisub Cheikh Ibrahima la Baye borom weer yi weeru Cheikh Ibrahima la Baye borom at yi yëpp atu Cheikh Ibrahima la Baye mooy borom jamono kon bis boobu màggal rek Baye nga màggal kon bis boobu ci lañ ñëw tey ji ànd ak kontaan lool ñu door yegg si nii nag xam ne mbir mi commencé gul ne door rek kon ñu ngi gërëm ñëpp rek di sant ñëpp rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ziare,